asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ba tey ñu ngi ci bis bi waa daayira Munawwirus Sudur fii ci marché Asalem fii nag mooy waa ahlu café ñu feggoo fekk jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ général ji nga xam ne moo juteel café gi bu ko defee ñu boole ñoo mbokk moo xam ne moom la ñu war a defal interview mbokk mi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay delloo siyaar bi ak nuyoo bi yëpp jërëjëf Dame Samb Baye Fall maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi teewlu jotaay bi ak foo mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew wala àdduna bi yëpp rek di ñaanal baax a baax Cheikh Ahmadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te may ko gudd fan ak wér ba mu àggale naal yëpp di ko ñaanal suñu am ni xëy Mudu Mbend Fall moom maam Cheikh Ray Fall suñu borom yàggal ko fi te may ko gudd fan ak wér waaye noonu lañ ko ñaanal suñu kilifa di ni kilifa ada yëpp kër gu nekk ña ngay dugg ca bopp ba di ñaanal ko ca bopp ba ca ka ca cat la ñi àggal leen yéene liggéey lislaam bi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn ci barke Sëñ Touba. waaw ñu ngi ànd ak Mouhaïbou TV ak Madina Info fii ci marché Asalem waa daayira Munawwirus Sudur organisé fi benn safar boo xam ne dañ koy amal at mu nekk mu toll ci juróom-ñaari daayira yoo xam ne dañoo lëkkaloo sëñ Mahamadul Moustapha hafisahullahu moom moo leen jox tur boobu nga xam ne moom la ñu wooyee kon tey boo ñu mënoon tënkal safar gi lan mooy seen liggéey ci safar gi ak lan mooy seen taxawaay yéen nga xam ne yéen ay Baay Faal yi ak sërite bi nga xam ne moom ñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul indaaleel muy café gi lan nga ci sànni ay kàddu tey. waaw ñu delluwaat di santaat bu baax a baax di loolee sant yàlla ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ray Fall waaye kàddu gi ñu yëkkati doonu sunu kàddu yónni la kàddu ndigal muy sëriñ jëwriñ sëriñ Baye Jibi Diouf mi nga xam ne mën naa ne fu liggéey bi ak si ñu ñaa buñ koy sant yàlla ak Sëriñ Tuubaa ci loxoom la ndax moo ñuy teete ci lu bari di ñuy gindi ci lu bari ak jëwriñ Mamadou ak mboolem daayira fédération bi nga xaay si nii bokk nañ ko ndax ku ne xam ne daayira café gi moom liñ baaxoo defan mooy bu koor gi dugg see ñu jël ay xéewal gis nga si wayu weex yi ngay gis moom lañ jël di ko def ay ndogu ay café di ko joxe ci marché bi loolu jàllee tam ñaar fukki fan yi maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñoom moom lañ amoon ci bés sëñ borom dogal ñi fédération daayira bi boole ko daaw bi fi sëñ Muntaxa di ñëw biñ ko fédéré ba noppi gis ne lii lu mën a wéy la ñi continuer noonu di ci def ay réunion di ci waxtaan di dajale mbooloo mi di dajale jiwriñ di ci waxtaan di tënk ba nas buum goo xam ne si ñun ñëpp dañoo booloo nekk benn jiital ñin war a jiital ñi ci war a topp ci kenn ku ci ne poste ba nga war a taxaw ñu teg la ko ba suñ borom dogal kenn ku ci danga daan safar yàlla dogal loolu tey ñi boole ko muy doon genn safar gu mag a mag moo waral lii tey loolu nag safar gi nag moom boo gisee ñu def ko dañ ciy fas yéene jaamu yàlla liggéeyal ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall di ko ci santale tam sunu borom gi mu waxoon ndax safar gi ñun dañoo am yéene yi saa bu weer wu duggee kenn ku ci nekk ci mbooloo mi ak ñi nga xam ne si nii tey maanaam duggagun ci mbooloo mi kenn ku ci ne am nga maanaam yëg-yëgu bu weeru safar gi duggee dàll wu nit di sol di dem sax yaa ko koy jox ba muy dem Touba waxuma laa nag la muy xiwla wala la muy soxla ci loo xam si lu dëpp ak bëgg-bëgg sëriñ bi la ci loolu nag lañ tënku di ci dox fas nañ yéene tam li nga xam ne si moom la ci sëriñ bi santaane moo ci gën a ëpp doole li ci jiitu mooy yar bi ak teggin yi ak macha allah gis nga gars yi niñ soloo sol gu jot sëkk muy góor muy jigéen ak yar bi ak teggin yi ak worma ji ak joxante cër te loolu ca lañ nekk waaye beneen bi ci des tam mooy dox ci ndigalul li nga xam ne si moom la santaane ñu jiital ci njàngam alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi bu waaye man moom lañ fas yéene di ko def ndax ñoom ci lañ dëkk sax waaye bu ndigal ñëwee tam day gën a suuxataat loolu mu gën a jëm kaw ci loolu lañ nekk di ca dox ba ba ne dem Touba te képp koo xaay yaa ngi waaj jëm si Touba ak foo mën a nekk ak koo mën a doon rawatina nga dib taalube wala nga dib soppe wala nga dib am di jàmm ak foo mën a jógee jëm si Touba li laay wurusul lii nga xam ne si ni moom la ñu ndigal li ñu jógee na nga sàmmante ak moom ngir nga am ak màggal ndax jóge fu sori dagg paas bu seer ñëw ba biir Touba li Serigne Touba ne moom laa bëgg ci dëkkam bii nga lànk ne doo ko def su boobaa loo fa ñaan itam bu dee fukk genn ga moom Serigne Touba ak mbaaxam àgg na fépp may naam la may lépp waaye man am naa yaakaar benn fan nañ la ko may waaye boo defee lim santaane li mu tere nga bàyyi ko lépp loo fa sàkk suñ borom mën na la koo may te dana la ko may bu ci kattanu Serigne Touba waaw. jërëjëf léegi café gi noo ko gisee ak doxin bi ak ban taxawaay ngeen ci am ak nan ngeen fas yéene programme seen café gi depuis ci suba ba ci guddi incha allah. waa café gi moom
defe naa bii ba léegi góor yàlla yaa ngi leen gis ñi ngi ci démb ci ngoon lañ ko tàmbali ba léegi te incha allah rabbi nii nga ko gisee ak ñoom bu soobee Serigne Touba feek ñiy tekki baas bi jàngkat bi jàng ba noppi ñi tekki baas bi ba raxas bagage yi ba delloo ko café gi moom nii lay continuer moom ba fekk heure bi suba nga xam ne leer na bagage yi benn bu ci ne fa nga jóge woon delloo nga waat fa nu mu ci ayib bu soobee yàlla nii lañ ko jàppoo café gi ñun ñi itam di wax ak yow ñu ngi waajal jëm Touba fa lañ jëm café gi bu ñoppee fii foofa la ñuy waajal jëm fa ndax am na liggéey boo xam ne si moom la ñuy def ci café gi ak meew ak was ak xeet yu mel noonu jëmee ko ci bisu Serigne Touba ba màggal ko doo nga ko tax a jóg saa soo fa ñëwee boo duggee ci buntu fii sa kër Serigne Saliou ci ron xutba bi sës ci barab Serigne Fall foofa la ñu nekk defe naa góor yàlla boo ñëwee ñu bari nag leen fa fekk nii lañ koy jàpp café gi teg seen i mën a teg seen i bërigoy café di ko joxe ndax su ma juumu daaw li ñu amoon ëppoon na 70 biron yëpp café la woon tey ñu ngi waajal ci kàttanu Serigne Touba fas yéenee am lu ëpp loola waaye loolu tam ci ndigal lañ jaar ba di ko def ndax daaw rek di sëñ Fallou Mbacke moom Serigne Ndiogu Mbacke mi nga xam ne Serigne Touba wax nañ ne moom lañ yonoon barabam moo ñu ci gën a joxaan ndigal ci jóge ci sëñ Mountakha barki dem moo njaar rek mi ngi may déggante ak man téléphone di ma ci soññuwaat ma ne ko góor yàlla yëpp de jekk nañ fi ne seen yitte yëpp mooy loolu noonu lañ ko fas yéene doxale moom Borom Touba jërëjëf Borom Touba jërëjëf yaram si